salaamaaleykum nee dafa coono naka talax laxi réew mi rakkam jeeg rokkum je sunum réew de la fa gi fi sunum réew la fa gi fi jaay doole baaxul woyoon nañ ko de Youssou Ndour ko woyoon jaay doole baaxul ak lépp lu mu mën a doon gijing peew dama ni kon yii yëpp jot naa am ci réew mi maanaam Baye Farba ak topp si kinam na nga def ak coono ngoom am nga jàmm Baye Farba mbaa kenn yebbu la Baye Farba de gars yi maanaam moment bi nga xam ni suñuy député ña nga ca l'Assemblée nationale war a défendre ak yelleefu doomu aadama yi ca moment boobu la Baye Farba bay seetaan aadamoo boos dee néegri Sénégal du réew barke yow bal xuloo jël basar dama ni Sénégal du réew dama ni Baye Farba xanaa da nga doon xool ba xam aadamaa ngi doxal na nga def ak coono ma ni da nga doon xool ba xam aadamoo ngi doxal côté yooyu daa mel ni mi ngi doxal de nii la de fere de parler de boo ko joxee daanaka da ngay topp ba xam ñi ngi doxalam doxaluñ noonu la de côté yooyu la de Baye Farba de moment bi askan bi nekk biir ensemble di xeex ak yelleefu askan wi moom ma ngay siiwru aadamoo ba xam ma ngay doxal côté yooyu la parce que nag Sénégal noonu la tëddee àddunaa ngi nii parce que nag ñun sénégalais yi réccu nañ wax dëgg yàlla réccu nañ ci wa jairan ak wa baati man waaye nag yàlla baax na yàlla na àtte lépp nguur dul jeex nag amul dama koy waxaat maanaam lu waaye di bañ mu yegg si rek bu ko jàppal dat barke yow bul xojol jël basar bàyyee alicien lépp lu waaye di bañ mu yegg si rek bu ko jàppal dat jàpp nga saw dat nag le 15 décembre jàpp nga saw dat de le 15 décembre waaye dina ñëw incha allahu rabbi dina ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mënuñu ci lu bari parce que nag réew mi dafa am fu mu toll wax dëgg yàlla mënuñu ci lu bari defal la neex ayam moo defal la neex lu waaye di bañ mu yegg si daal bu ko jàppal saw dat lu waaye di bañ mu ko jàppal saw dat de waay weer a gaaw na ngeen def ak coono naka talax lax réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew mi parce que nag wax dëgg yàlla aw ay baaxul yëpp waxoon nañ ñu ko yëpp Baye Ousmane fii la toog wax ko mu leer nañ naafiq yi ko dégge ko nee ñi am xam-xam tey dégg xam li Baye Ousmane wax waaye Baye Ousmane ku war a delloo njukkal la ñun askani réew mi maanaam ñun ndawi réew mi magi réew mi ak jeegi réew mi ak meeri réew mi ak paay ak boy yi kun war a delloo njukkal la moom Baye Ousmane ci wa jairan ak wa baati man damay baalu ak Ousmane Sonko. Bon? Wow. Ok. Je n'étais pas d'accord avec Ousmane Sonko, je suis pas d'accord avec certaines choses. Yo xamantene. Daf ko doon def. Anduma ci tib dem ko musa wax. Je suis pas d'accord avec lui. Mais par contre, dafa wax ben constante. Di ngeen dem ba gisal seen bopp. Gis nañ ko suñ bopp. dinga ci bari morom walla dama ni dinga ci bari morom walla parce que nag Baye Ousmane waxoon nañu lépp waxoon nañu lii du début à la fin maanaam commencement tàmbali ba fin maanaam lii amul ko mu bett ci réew mi parce que Baye Ousmane a tout dit beneen bi ci topp nag mooy Baye Ali Sène si tu crois que pour l'instant tu es président yaay nax sa bopp de je dis que à partir de 2 avril moom ku mu neex man ngaa toog def sa discours de la nation man le 2 avril damay def discours de day leer man xëri le 2 avril jox naa leen rendez-vous damay def discours de la nation parce que le 2 avril je me considère comme le président de la république le 2 avril da ngeen may woowee monsieur le président ba keroog élection di am day leer. lii moom tàmbali naa ko le 2 avril naa ko tàmbali le 2 avril mën xëri moom ku ma wooyeti xëri problème day am fii ak le 2 avril monsieur le président laa bëgg di dégg le président xëri voilà loolu laa bëgg dégg parce que le 2 avril nag ci lay tàmbali def samay discours man waaw parce que fii ak le 2 avril man damay doon président ni ñëpp parce que le 2 avril ku ne yaay sa président bopp
waaw le 2 avril ñu nangoo topp ci ginnaaw xëri ma doxal ñu nangul topp ci ginnaaw xëri nag seet nuñ def ñooñu waa opposition laa leen wooy bu boobaa waaye fii ak le 2 avril moom maay doxal fii ak le 2 avril moom boo bëggee dégg-dëgg pale Baye Ali man ak yow a koy bokk comme nag wax dëgg yàlla ñun dañoo préparé woon suñu fondé war koo naa ni pale waaye weesut de la Baye Ali talax laxi rakkam fondé bi moom boo bëggee dégg-dëgg donte ko ab kuddu la man xërit naa ko naa ne pale lii moom leer na nañ fii ak le 2 avril nag wax dëgg yàlla képp ku ma wooweti xëri offensement de chef de l'état nga def fii ak le 2 avril képp ko taxaw naan ma xëri offensement de chef de l'état nga def de parce que man fii ak le 2 avril damay commencer samay discours damay comporter wu comme président de la république parce que fii ak le 2 avril ku ne sa président bopp ci wa jaahiran ak wa baati man day leer pale moom fii ak le 2 le 2 avril le 2 avril réew mi nar naa bëri njiiti réew nag yàlla suñu borom le 2 avril réew mi nar naa bëri njiiti réew parce que Baye Ali jeexal na lii ñun nanguwuñ ko. ànduñu si tey ànduñu si ëllëg donc lu mu ko jar nañu lu ëpp loolu. président Macky Sall c'est terminé nekkatoo président de la République du Sénégal. musul am du yoon 88 fii la ma fekkoon naanoon naa ca lacrymogène sa pousse élection amutoon te moo gënoon a métti daa ne ci li ko neex. lépp si kilifa diina yi rek ñoo waroon a jëg génn wax ak Macky Sall ne lii tegu ko fenn. pousse bi ñu ko pousse ni arrangé wu réew mi te it moom même président arrangé wu ko ndax day yéefin na ju rëy si réew mi. defoon ko le 25 ku yàlla dénk réew mi jox la réew mi am jàmm moo gënoon. élection kenn mësu ko fee aj. maa ngi jégalu sama xalaat laa wax président fa nga nekkoon baax na bokkuma bokkoo bàyyil ñu bokk ñu organiser plus de 20 candidats 18 yëpp xaw ma 17 yëpp ne ñoom bëgg nañu ñu dem ci ay élection bàyyi leen ñu dem ay élection Aba comprendre nañ lépp xam nga lan lañ bëgg nga def sa bopp nit xam ne élection yi ci luñ ko poussé c'est très normal. yaa mën a fen dama ni yaa mën a fen lii ci wan yoon la ko teg yoonu jof yor am seen yoonu kër dama ni lii ci wan yoon la ko teg lii ci wan yoon la ko teg jàpp ay élection ba ginnaaw suba la ñuy campagne wala suba la ñuy campagne wala tey ci mini la campagne yu ubbi nga fomme woowa xew imagine toi yow mu amoon sa ngénte laa wax da yow mu amoon sa ngénte ni suba la ngénte li parce que wépp paren suba la ngénte li ci guddi gi nga xëy ni ngénte li bàyyi nañ ko ay waaye yaa nar a bari gan noonu la demee nag noonu la demee Baye Ali Sène le 2 avril réew mi nar a bari ay président rek lu leer laa lay wax lii tigu ko ci jaay rantewu ko ci baati man lii nafsu ci nafsu la ko teg nafsu ak am doole waaw yaa Baye Ali am doole nag Baye Ali non Baye Ali Sène nag dama koo fan barke yow mal xuloo jël basar c'est peut-être kii bari kartan non daa bari kartan nag pouvoir neex na de moo tax Baye Laay neewoon na ma xëri ma ne ko mu ne ma yal na ma yàlla musal ci pouvoir Baye Laay waat neewoon na ma pouvoir ak xaalis yal nañ ci yàlla musal waaye lu yàqu ci réew mi rek moom laaya Baye Laay fi mu ne nii moom réew mi moom bu bëggee dégg-dëgg yaa képp bës bi de yow ay fake news nga ma doon jox rek ay fake news nga ma doon jox rek Ousmane Sonko dama ko estimé Ousmane Sonko nga xam ni dama ko estimé ndekete Baye Laay ay fake news la nawu mag la de laay waat nawu mag la li yëpp yow la tout ça pour ça waaye nag fii le 2 avril moom boo bëggee dégg-dëgg le 2 avril ku ma woowee xëri problème dina am ci réew mi de ku ma woowee xëri offensement de chef de l'état nga def man fii le 2 avril naa commencé tàmbali samay discours di sol costume nit ñëpp takk samay karawaat toog fii def samay discours de la nation di waxtaan ak sama waa réew parce que nag fii le 2 moom boo bëggee dégg-dëgg ku ne yaay sa président bopp man moom boo bëggee dégg-dëgg le 2 avril moom je me comporte comme une président de la république jusqu'à nouvel ordre waaw day leer parce que nag wax dëgg yàlla Baye Ali le 2 lay jeexal comme le 2 day jeexal te élection du am kan lay diriger le 2 waaye yéen waa Baye Ali mi bu nekku diriger kan lay diriger le 2 bu nekku doxalal fan lay doxal le 2 avril Baye Ali xanaa Congo wala nga dem France waaye Sénégal moom boo bëggee dégg-dëgg le 2 avril man samay discours de la nation day tàmbali day leer Sénégal yéen laa koy wax fii ak le 2 avril samay discours de la nation man xërit dina tàmbali may waxtaan ak sama peuple di waxtaan ak sama askan ba kerek élection di am ñu dem élection ku gagné ma xam ne yaa gagné waaye ba 2 avril moom le 2 avril bala 15 décembre moom man je suis le président de la République du Sénégal voilà day leer le 2 avril moom boo bëggee dégg-dëgg waa lii dafa yomb di lii jeexal naa mu wóor ma ne man sama moom ba kenn xam nga ko joom mi
Baye Amadou Ba Baye Tiken Jaafa Kuli kenn gënu koo jommi moom Baye Amadou Ba yërëm naa la wax dëgg yàlla ak li ma la yàq ci réew mi lépp nag Baye Amadou sans waay nga wóor na yàlla dama laa mujj yërëm ak li ma la wax lépp dama excuse mi Baye Amadou wa yàlla xam na ni dama laa yërëm parce que nag wax dëgg yàlla ñun xamoon nañ ni boo demee élection ndaare plus ngay jël yow ndaare xaw ma koo koy xëccool waaye di nga am koo xëccool ndaare ci réew mi boo ko xëccoowul ak Khalifa Sall di nga ko xëccoog Bougane loolu moom leer na ma nañ waaye nag fi mu ne nii man dama la yërëm Baye Amadou Ba parce que nag daa man dañoo tas sa yaakaar waaw maanaam dañoo tas sa yaakaar wax dëgg yàlla parce que nag wax dëgg yàlla xalam demoon na bay neex bu mu ko dog waaw yëpp nag da ngay xam ni benn ki la jiital wóoluwu la ñaar yéenewu la nguur gi yéenewu la ko de waaye man de sama yoon ci ñaar ñu bëggante man sama yoon ci ñaar ñu bokk ndey ak baay sama yoon nekku ci lu sama yoon sax man lu ma ci wax sama kus nekku diggante Baye Amadou ak Baye Ali Sène moom boo bëggee dégg-dëgg sama ngañ ci golo gopp dëru man waaw en tout cas daal le 2 avril 2024 incha allahu rabbi man dinaa waxtaan ak sama peuple en tant que président de la République du Sénégal te yaakaar yow mii di ma seetaan ñàkkoo fayda yi maanaam ku jeexal di la diriger loolu moom man duma ko d'accord man le 2 avril incha allahu rabbi moom préparé leen xëri le 2 avril maa nga pale fonde bi kay xamoon naa ci naan rek lii la yàlla dogal fonde bi man xamoon naa ne fonde pale man xamoon naa ne bu ma naanul fonde pale ci dóor leen ci ay carte naa ne fonde pale ci injustice lii moom leeroon na ma nañ man sans fonde naa ko naani parce que nag à partir du 2 avril man je suis le président de la République du Sénégal man xëri laax de barke yow man xuloo jër basar caaxaanuma de le 2 avril fii laay toog naan chers compatriotes di joxe samay instruction di joxe samay ordre di wax xaw ma ku def baax na ku deful baax na waaye samay ordre fii laay toog di ko joxe man ci waja iran ak wa baati man le 2 avril ngeen nar a am beneen président bu waaye le 2 avril di ngeen xam ni yéen amagu leen sax déglul rek ba le 2 avril le 2 avril ngeen gis président bu xale bu tuuti toog fii di joxe instruction massive di commandé nag ci kaw ba ci suuf damay commandé le 2 avril bu soobee yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi man le 2 avril laay dem palais incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.